salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Moustapha Touré sëñ Mbacke Madina ñu leen nuyu si Moustapha Dieng di siyaare waa daara jëpp rek ci suba gii alhamdulilah bàyyi ram jàmm rek ñu siyaare waa daara ji yëpp alhamdulilah loolu ngeen gis noonu nag muy photo boobu muy ay xeeti système yu bëree bëri ay jumtukaayu guerre yoo xam ne day lancer ay missile ak i roquette ak yu bëree bëri ñu ngi gis noonu muy xeeti yi ñu xam ci yi mën a sànni ay bomb moo nekk noonu léegi nag Turquie nag dafa nekk ab plan boo xam ne nii dafa bëgg a tabax benn système anti missile boo xam ne nii mi ngi ko tuddee dôme d'acier al qubbatu al fulaasiya Erdogan nag mi ngi gaarawaale naan am na ñoo xam am nañ dôme de fer waaye ñun moom dôme d'acier di ñu am dôme d'acier nag moo gën a garaaw ndax acier ku ne xam ne moo gën a garaaw fer waaw weñ gii asulb alhadid sulb al fulaasiya mooy alxubat al fulaasiya xam nga Israël moom alxubat alhadid yi am mooy dôme de fer waaw ñoom nag nee nañ ñoom alxubat al fulaasiya la ñu am nee na danañ exécuter projet boobu doon alxubat al fulaasiya ba mat complètement bisimilah nee na bu ñeneen amee nag dôme de fer moom ñun moom dañ am xubat al fulaasiya waaw naa def te it ñi mébét exécuter suñ projet boobu di xubat al fulaasiya boobu ci bépp élément boo xam laaj na ko ku mën a am sa dôme de fer am nga sa dôme de fer waaye ñun moom am nañ suñ dôme de acier al xubat al fulaasiya te it danañ fexe ba réussir projet boobu ba mat sëkk waaw loolu la Erdogan wax Erdogan nag kon mel na ne day gaarawaale ku mën a am sa dôme de fer waaye am sa dôme de fer waaye ñun moom dañu am suñ dôme de acier dôme de acier nag moo gën a naqaree defar ndax acier moom lu compliqué la lu naqaree defar la ci ni ñu waxee mooy bu ngeen gisee photo bi noonu xeeti lanceur de missile yeeg yooyu yëpp ay système la ay jumtukaay la waaye yoo xam ni buñ defee dôme de acier boobu moom acier moo gën a kii moom acier moo gën a xorom moom kon mu yokk